Lassana Cissokho la wax nee na moom xarit bi nga xamante ne ñoo jàngandoo lépp mu koy dimbali di ko jàppale. nee na mu tukki ne ko sa kii dénkal ko njabootam mu bëgg a sàkku jabar. allahu akbar. si jabar waaye xam nga yow loolu dina la yéem waaye man du ma yéem xam nga lu tax du ma yéem man gis naa koo xam ne fii nii Allemagne ba mu fi ñëwee ki ko fat laa wax utal ko fu mu nekk ci mbedd mi la doon nekk ki ko fat placé ko ba utal ko liggéey dem tukki bi mooy dem Sénégal woo waa ji ba mu ñëw mu ne ko damay dem Sénégal bi sàngam lay ñëw dem bi mu demee kooku toog ba xaaju guddi mu jënd butéelu champagne am dem fëgg jabari waa ji ndax tubaab la fëgg ko ne ko an sa waay mu ne ko yow sa waay tàggu na la ne mu ngi jëm Afrique nga ma koy laaj mu ne ko dama xam naa ne kay dem na kay dama andi woon benn butéel rek pour ñu naan man ak yow naan tey sàmpa toog naan ni lu sedd ni xam nga fiixal sa xol comme sa waa ji tukki na mu toog ak jabari waa ji di ko naanloo ba jabar ji mandi mu faraan koo tëddee ba bër set ñibeetut liggéeyatut waaje ba mu dellu see ba mu jógee ko Sénégal ñëw xacc walisam ñëw ubbi dugal caabi di ubbi buntu kër gi fekk na ndaw si sensé na seen lur bi mooy pare na ci waaw waa ji fëgg ndaw si ubbi xam nga lu ko ndaw si tubaab si tontu ñam naa sa waa ji moo la gën a neex te moo la gën a yàgg ci mbir mi moo la gën a mën a dóor léegi man moom lay nekkatuma yow waa ji yóoru jagetam bi wékkee woon ci wékku bi di ko jël tubaab bi ne ko teg fi jaget bi maa ko jëndoon kii koy sol léegi. waa léegi moom fan la jaar ba def loolu Baye Fall. barke alxuraanu karim te waajooju mu ngi fi Allemagne di dox xam naa kim ko def bu seetaanee live bi dina xam ne kii di wax ne xam na. waa kooku tey dina nelaw tey jii bu tëddee dina nelaw. dinaa la jël bañ a tëdd nelaw tey la dàqan nelaw waaye torox na xam nga lu tax lu torox tànn gi mooy lan. taxawaalu la nekkee ci dëkk bi ba tey ba suba mënta liggéey taxawaalu la nekkee ci dëkk di ñaan ay 5 euros ki 5 euros ki ay 10 euros. waaw yàlla ji tey jeune la. yàlla tey jii ne kuróom la yore taxaw. dëgg gis la nga fi ñu doon waxee ci côté bala maa fàtte ci côté goro yi. gis nga ñun nañ gis nga nit da ngay doon responsable nit da ngay mat li nga doon soo demee bay takk jabar daf lay wér ne la yow mat nga responsable. dëgg la gis nga man yàlla dimbale na ma sax xëy na li ma dajee wut ak parce que man suma yaay day wax ne suma doom duma ko tànnal ku muy bëggante. dëgg la. man suma mag ki ma topp ci moom mu nga takkee ji jabar Gambi keneen ki nga xam ne mooy suma taawu yaay mu nga takkee ji jabar Joal Fadiouth. sama dëkk. la takkee ji jabar. sama dëkk. Joal Fadiouth ca boole Tamba xam nga Tamba. foofu la takkee ji jabar. macha allah ñun defe naa ne man awma loolu noonu waaye tey man su ma amoon loolu noonu yi tamit suma jigéen xam nga nan lay def. suma yaay wàllam wéy na. te ñoom seen génération ak ñun suñ génération du benn. te gis nga nekk ki lay liggéey di la jàpp suma jigéen day fekk ne dafa am nu ngeen di dund yéen ñaar. gis nga jamono bi ñu toll nii dafa àndaral sa bopp li des nga bàyyi ko ak yàlla suñu borom. dëgg la. gis nga yaay ji wax naan suma dee du tàlli na banku su fekkee mën naa banku ba nit ñëpp dee andoor. waaye mais Baye Fall nag dañuy waxante dëgg am na ñi nga xamante ne mënuñu stable seen sëy yi ndax seen yaay yi ndax seen goro yi. ñoo ko teg seen bopp. tey jii dama lay jox exemple tey sa jabar tey yaayam ne ko tey ji bëgguma nga seex Baye Fall wala tey ji boo ko defee tey su ma tëddee du ma tàlli tey kii laa la yéene te kii mënu laa yor kii mënu laa defar kii mënu laa def lii ñaata goro ñoo fi nekk di teg pression seen doom yi ba sëy yi tas Baye Fall am na ay sëy yu tas ndax ay goro. bari na waaye loo ci man gis naa xam naa ci ñett yoo xam ne ba yaay ja dee ndaw sa tas na sëyam dem sëyaata këm bëggoon. waa léegi loolu lan la léegi xoolal lii de. léegi ñoom man nag du ma nangu nag ku dox suma diggante yàlla du ma ko nangu parce que man tey buñ ma takkaloo ku ma bëggul
man kama bëgg dinaa njaaloo ak moom parce que fu ñu wéetee def naka su dul noonu. dëgg la. fu ñu wéetee dinañ def naka su man nag léegi nag yow naka ngay taxawee sa diggante yàlla bëgg a dox man su ma diggante yàlla man ma koy nangu. dëgg la. su ma jigéen gis nga nit ñi li ñuy jàpp naan ay kilifa daf lay toroxal ak daf lay def nii daf lay def ne gis nga yooyu yëpp c'est faux toroxtande yàllaa ko yor. yàlla mooy tekkil yàlla mooy toroxal gis nga toroxtande ay kilifa ni waajur defal la nga man ci moom boo amee defal ko jox ko cër bi nga ko war a jox waaye cër bi nga moom it na la ko delloo su la ko delloo nga jëlal ko sa bopp téel ko sa bopp. waaye loolu bàkkaar la nag Baye Fall ci ñun bàkkaar la wala ñun bàkkaar la benn bàkkaar new ci su ma jigéen man jàng naa alquran benn bàkkaar new ci xam nga lan moo tax benn bàkkaar new ci. su ma yaay li ma warloo moom su fekkee maa ngi koy def tey ma jëndal suma jabar benn seenu or su ma yaay taxaw ne seenu or boobu daf ko war a am xam nga man buy man lu ma koy tontu lu tax sama baay jëndalul la ko woon man loolu laa lay tontu. ëpp naa def teg si tamit ñaare déglu rek su ma yaay su ma ko war a jëndal tey ceenu or damay dem ma jëndal ko te su ma jabar ñi moo dak ŋaag ne ma lu tax nga jëndal sa yaay nangam parce que kenn ku ci nekk dafa am loo siq ak moom. dëgg la. kenn ku nekk am na loo siq ak moom sa yaay ji la jur am na loo siq ak moom waaye ki may bëgganteel kooku suñu diggante dugaluma ci sax yaay ji ma jur du ma ci dugal kenn parce que su ma yaay soxla bu mu am su ma ko laajee man damay taxaw ma faj ko su ma jabar nag du ma xaar mu laaj ma damay jóg di defi. dëgg la parce que bëgguma mu ñee moromam su ma yaay bëgguma mu ñee moromam waaye nag du tax muy wujjee ak suma jabar ndax suma yaay la du suma jabar. dëgg la. nañu xool ñaari point yi parce que ñaari nit ñu la bëgg la te nit ku la bëgg fiir yaay ji li tax muy def yenn yi dafa am mbëggeel gu mu am ci yow sa jabar li tax muy def yenn yi dafa am mbëggeel gu mu def ci gu nekk ci moom léegi nag yow mi nekk ci diggante bi yaay utiliser sa mind bi kenn ku si nekk nga teg ko place am. dëgg la. waaye soo doonee naa fekk ci diggante bi doo mës a samp kër ci àdduna góor ñu bëri seen kër yaa ngi tas ñoo ko tas góor ñu bëri seen famille yaa ngi tas ñoo ko tas ku waxe ñu naan mère bi nii. Baye Fall des fois nag góor yi duñ ko tas seen yaay ñooy nekk ci ginnaaw sëy bi. parce que ñoo jox seen yaay doole ji loolu laa d'accord ñoom ñoo jox seen yaay doole ji seen yaay di am ñoom ñoo ko koy may parce que man su ma génnee tey ñëw déglu suma yaay mu naan ma sa jabar nii la yendoo sa jabar